Salamu alaykum, ma ngi nuyo. Salam alaykum yaari yon. Madame Seck mo ñew ni ci wañam. Tay nak madame Seck payala la bëgg togg. Wa payala nak man bu ma koy togg yi la soxla. Wa damay soxla sama ndawal. Soxla sama gina. Wa soxla sama mëssel. Soxla sama crab. Soxla sama crawfish. Li la dal jaru langue su ndaw la wala djunkom Senegal wa soxla wa li suñu langue la nettoyer nañ ko ba paré dañ ko dag ci digg bi li suñu crevette la wa ubi nañ ko nettoyer ko ba mu set calamar la li ni kané salade la bu xonko ak bu orange ak jalapeño mo nek ni ak persil chinois ak soble lan moy jalapeño kané la kani bi dafa am goût mo gëna neex kani yi parce que kani yi saful dara mën nga ko yey nonu mais kani bi dafa am kani en même temps dafa saf sap kani motax mom dafa am flavor bu neex bu ci nek motax man dama ko bëgg diko rosé diko défé parce que mom dafa am flavor mi ngi melni nga ne kani hen bu verte ni mu amé flavor bi non la amé flavor li mënoko goût li mënoko yey nonu parce que dafa am kani comme kani hen mais yi mën nga ko yey nonu mais li mënoko yey nonu ak sama persil chinois ak soble mom la jël debbu ko ni mom lay rosé sama li sama payela waaw li nak moy sali guitar bass mom ngeen gis chaque jour makoy togg nit ñi dañ makoy laaj yu bari li dañ koy jaay pot bi ni dañ koy jaay $80 lañ koy jaay amna lepp ba paré do dolli dara budul da ngay roof rek ngay dolli laaj mais do dolli dara aussi tamé recette bi fi ñu xamantene dañoo nek extérieur nek ci yeneen dëkk Sénégal wala Europe recette ba ci YouTube bi aussi tamé moy bol bu wéx bi def couleuru kané salade yépp kuko bëgg défaral sa bop waaw li sama carré la carré bi may utiliser waaw li disons moutarde la mais grain yi la bi sama sauce menthe la dafa am laaj ak menthe ak nana bi nak mom Italie lay jogé payela la am ginger ak menthe bi ginger ak menthe la wa bi payela la épice payela bi nak Italie la jogé Italie lañ mako mayé mais du ñak né bo démé fi ci espagnol yi di ngi ko gis dafa neex pour payela la mom soko ci défé rek da ngay sentir payela ngay tomb bi ni sama ginger laaj la bi sama thyme la bi sama safran la waaw huile d'olive soy sozaï ak konar bif waaw li ni laaj la ki buñu deub la jalapeño kani salade lañu deub ak pora mom lay dolli ci sama ki bi laaj bi pour man ko rofé sama ganar waaw def ci touti guitar bass rof sama ganar pora la laaj ak ki pora waaw bi raisin la mais dessena dama wara guenné olive ak carotte yek yoyu pour yi makoy jaxassel pour ciéb bi mais dama ki wañ fi dafa xawa bari bagage après dina len ko won damay defal sama rof rof bi légui bu makoy rof damay soxla garlic bi ak ginger bi pour def sama rof légui dama ko jël rek pour nattu ko mais suma natul en général ci epi man damay jël couvert yi rek manaté ko Et je vais faire ma pauvre pour rouvrir ma gana. Je vais faire ma gana. Légui damay ñëw rek mélanger légui dama ci def touti salibase mu may ko tiaf ko salibase mom xam nga amna soy soja yé yépp amna ci mom lu ko way jox mu jël amna yépp ma sha Allah légui may rof sama ganar
ni ma ngi roof sama ganaar. Saf na sama ginaar ba pare ci dewlin bi. Bu ma ko safé pare ne dama ci def salibase. Mom la koy préfé. Salibase mariné rek la. Bu am yépp nak. Do doli wat dara. Je rek def sa mariné. Bu ne gis ko diw sa ginaar ba mu baax. Daat ci ñu ci su tour bi. Ndax boy tek nga am sa ginaar mu ne ñum rafet xonku kay. Inshallah. Salibase la ké. Nga ginaar. Dugu ci bi mint bi and ak garlic xam nga payela dang ci soxla nana gis nga mu ci def kuddu li sama tayla tayla dama ci soxla tout gis nga li carré la carré bi da fay jox et da fay jox gu bu neex boy togu payela bi moy sama li épice bi jogé Italie pour paella mais li koko bëggul yaakaar na so démé ci boutique cubain cubain yi wala boutique espagnol yi war nga ko mëna am man sama mbokk Italie sax war na len ci ñaan sama groupe wa Italie bi ñu yonné ma ci mon ben bi ép la ci def ben sachet bi ko défé ma def sama moutarde moutarde bi dijon bi ay sama soy soja damay def lu yam rek parce bu duma faté né dama amone sauce sauce bi ma togué won monsieur bi dama ko bëgg ñu luggé mota damay def yu yam rek ndax damay bañ mu wéx taan mu wéx xorom ak yoy bi moy light soy soja bi mom dalay jox couleur rek saful xorom mom amul xorom pour dalay jox rek couleur bu rafet pour celi ay nak ma dessé sama laaju ta xorom ak ki laaj ak ginger parce que deuguma won laaj sama waa def naa ci sama laurier ci sama mariné bi may rosé bi safron la mais safron man pot yu mag yi laay jënd moo tax bu mag bi mais yu ndaw yee nekk nii mais bu mag bi laay utiliser parce que dama ko daaji fa pare léegi damay tibbi sama safron daa di ciy def daa di def sama ménage moom laay rosé sama payela ak sama yàpp xaar sama ndaw léegi nag sama kii ba ma kii yoon ba ma defaroon sama monsieur ñii nii waaw bii mooy sama sauce bi nga xam ne moom laa defaree woon monsieur bi yaa ngi koy fàttali yéen a ngi koy fàttaliku ba ma dencoon léegi moom laay ñulu gi am sama yu bari na door doli waat def dara sa cin ñor nga xam lii salibase la moom laay tibb def ci bool man nag su may togg payela xam nga togg moom dafa bari façon ku nekk ak ni ngay toggee man bu may togg payela du ma jël sama yii di ko jaxaseeg yàpp beeg ganaar gi fruit de mer yi ci tooyaay bi nii man du ma ko def man bu may togg payela damay jël sama yii yépp mariné ko ba mu yegg dugal ko sama four su may sóor ba def sama première wëlbati sama deuxième wëlbati nag nga jël samay fruit de mer seppi ko def ci fekk sekkul seen ndox yépp génn na ma boole ko man noonu laay toggee payela ku nekk nag ak ni ngay toggee lii salibase la waaw salibase bi moom doo ci dolli dara am na yépp bu dee da ngay mélangé ak yooyu juste rek lii laa ciy def huile d'olive bi comme dama koy dugal ci four bi laa ci jël sama langouche daa ci mariné jël sama langouche mariné ko ci biir bu yegg ma tàllal ci sama foyer langouche bi dama ko xëy ci pour nettoyer ko
bari na ko bu yegg ma paré jël sama crevette ma crevette yi ñu bari ndox déjà motax duma bëgg jël toyaay bi diko ci def xol bi yépp ndox la té mu ki yonnako ba paré ma crevette ta té mari ak sama salibas di barbas mari na jël sama mëchel da té ñu sopp ay ñu mëchel bi rek da té mari na sama mëchel manam ni yepp xéetu jeun la té xam nga jeun dafa secc nga mélanger ko ak yapp ak yépp ci biir cindi man tamul mako ci ku nekk nak ak ni ngay toggé ndax toggu dafa bari façon mais man ni la ko gëna tamo dal ni la ko gëna lié faatu féluma kalama tu du moy lo may lan la kala ma ma la ta ngi defu na fra ma ma la ta ñu sokoy dugo ci fuu ñata pawn ko def ci bi fuu non la ko fay def ay li rek ay 20 minutes wa ñu gis yépp ndoxam genn légui ñi nga xamantene amuñu fuu nan ban benen option la xana ki ko musul ko def ko ci cin soko mariné bi ni ba paré béral ko cinu bopam wa boko sa bérélé sa cinu bop ba ndox mi yépp genn nga sépi ko nak ték na lé bo soré nak sa première ki yëngal nga dati sobando yep nak dati koy yengalane man mom la gëna tamu parce que li déjà xolal ndox bi yenga xolal li yep ci ndox yi ki fruit de mer yep xolal ci ndox yi la gëné man toyaay bi tamu mako pour ñi am allergique ak yoy tamu ma baxalale ko ak yep dal ma dama tamu def ko ci four ci ba paré musul ko ba paré dog diko def ci cin tamu ma baxal ko manam sék ni di rosi cinli nak niko faatu timé ni soko timé da nga nan dawlin ci dafa bari cinli dafa mak xolol lu cinli 7 kilo la ci sour xam nga 7 kilo dawlin bi war nako wara ma mat man duma sour lu ndaw limay togg day bari nak dafa am yu bari numay tibbal di len nay wa 7 kilo la ci sour 7 kilo moy suñu pound bi 12 ki lay don pound lay don nek 7 kilo sénégal parce que ñun liber lañu am dina sama yapp ba mu xonku may xonku bu yam rek duma ko bayyi ba mu xonku bu ñuul ke bu yapp mo nga baye sa yapp bamu xon ko ngene da ngay bëgg mu doore mais bi day doore ndax safon be ah ki bi yo ke sa jambi wa caribe caribe ak benen bi benen bi jaune bi safron safron bi ñu tax day jaune ñu ngi ngay baye ni nak sa cin ndox bu baax mais ni da ngay touffé ba sa cin ndox nga def sa ñuul ñew joxe woné na bokk légui la may ñëw man ceeb bu dijj bi lay togg ceeb bi ci ñun mi ngi nekk 25 pound 25 pound pound ñun moy liber ci ñun soko xolé kon li 12 kilo 500 la wara doon 12 kilo 500 12 kilo yi man dama ci wañi susu damay wañi lu yam rek limay sour mo bari ndax man damay def sour bu bari touti rek la ci wañi
12 kilos. Je ne sais pas 12 kilos, il n'y 6 kilos. Je suis un homme. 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 Je suis yep, mashallah, yem na lima def yep dama jël non rek pour sour mais do lewuma ci dara carla olive noir carotte petit pois agradecer que eu não ia poder fazer nada. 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 Eu não ia poder té man tamouma di jaxassé yap ak ki bi ndox yi ci ñambu toy bi gis nga motax gis nga lima baxal fo la li yépp ci génné ci ndox ci firmi da méré li yépp ci ndox mi la génné wa man ni la ko bëgg suma ko estimé fi ci ba paré daati ko ci doga jaxassé nak moma gënal may def lu toy ñambu toy bi ak yap bu toy bi yépp diko jaxassé ku nekk nak ak ni nga toggé ku nekk rek ni nga ko sentiré nga koy toggé mu neex tamit nga jaxassé ko mais man ni la koy défaré on va parler de ce que c'est. C'est le deuxième œuvre. Je suis en train de faire madame Seck parena parena payela payela bu ba ma sha Allah madame Seck payela payela am ni ni opp na taw tay madame Seck a def ay juice bu ba carafam yaangi non carafé nak ni ni jaay fim toll ni yor nañ ko fim toll ni stock pour jaay wa bi 20 chatte le bu and ak 6 kassam mom la ni jaay ak kass yi nga xamné bo tégué agn bi ba paré mëna défar sa jëkkeul chay bu baax ma sha Allah défar ko chay bu baax ba ci kaas yi waaw ak torchon bi tamit paré na nabbi am nañ ko fim tollu ni da fay and ak 6 torchon nabbi finition yaangi ni ko bëgg commander nu mi def ko ko bëgg commander da ngay wo madame Seck ci 313 659 6061 313 659 6061 Le mari, le France, le acteur, le sage de New York, le bintu de sama le joju de Paris. Affaire bani ni, mashallah, madame Seck parena, di ko may ñepp na di balu di deglu waaw ñi may follow yépp ma ngi len di top one by one kuma ci li rek dina la may dédicace inshallah.